بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد mbokk yi ginnaaw buñ sant yàlla subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu am yéene dellu si waat suñu bind thalathatul usul suñ dars bi passé cheikh bi rahimahullahu taala mi ngi doon jàngalante ñu ci lii di aslu thani mu tuddoon ci lii di arkaanul islaam mu ni woon juróom la daal di koy tudd ba mu jeex léegi nag tey suñu dars moom mooy tegtal bi wane ni shahaadat an laa ilaha illa allah loolu rukun la ci ponki lislaam yi mu ni fa dalilu shahaadati qawluhu taala shahida allahu annahu laa ilaha illa huwa almalaikatu wa ulul ilmi qaiman bilqist laa ilaha illa huwa alazizu alhakim wa maanaha laa macbuda xaqun illa allahu waxdah laa ilaha naafiyan jamica ma yucbadu min duni illah إلا الله مثبتا العبادة لله وحده لا شريك له في عبادته كما أنه ليس له شريك في ملكه وتفسيرها الذي يوضحها قوله تعالى وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون وقوله تعالى قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون cheikh bi rahimahullah taala mu ni fa dalilu shahaada tegtal bi wane ni seede ni amul kenn ki ñu jaamu ci dëgg ku dul yàlla subhanahu wa taala ponk la ci lislaam moo waxu yàlla bi mu ni shahida allahu mu seede boo xam ne boroom subhanahu wa taala moom moo ko seedal boppam ni lan la seede annahu naka moom laa ilaha illa hu amul kenn wala lenn lu ñuy jaamu ci dëgg ku dul moom maanaa bi dana ko leeral wal malaikatu malaayika yi tamit seede nañu loolu wa ulul ilmi waaye boroom xam-xam yi tamit seede nañu loolu qaiman bil qist ñi nga xamante ni bii dañoo taxaw ci lii di ak maandu lan lañ seede laa ilaha illa huwa al azizu al hakim amul ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ni al aziz mooy ku màgg ku tedd ki waaye alxakim mooy ki nga xamante ni bii ku xereñ la kon loolu mooy seede bi nga xam ne borom subhanahu wa taala moom moo ko seedeel ci boppam waaye ay malaayikaam daal di ko seedeel mu toftal ci ahlul ilmi loolu nag di tegtale ngëneelu li nga xamante ni moom mooy xam-xam ak ñooñu xam-xam lan mooy maanaa kalima boobu te mooy laa ilaha illa allah wala laa ilaha illa hu mu leeral ko mu ni wa maanaha maanaa bi mu làmbool mooy baat boobu de laa maabuda xaqun illa allah ci yeneen riwaay laa maabuda bi xaqin illa allah laa maabuda amul ku ñuy jaam wala amul lu ñuy jaamu xaqun ci dëgg illa allah ku dul yàlla waxdahu moom dong kon loolu buñ ko déggee dégg bi wér mooy ki ñuy jaamu te jaamu nga tege ci dëgg moom kenn la yàlla subhanahu wa taala rek la waaye kon lii di ak jaamu ci ragal yaakaar sujjoot wakiirlu ala jébbal wala yi ko nuru ci xeeti jaamu yàlla yi buñ ko defalee kaneen wala leneen lu dul yàlla loola lan la loola baatil la loola day nekk ci ak mbeew akuk tugyaan waaye akuk neen loola day kullu wér waaye ki ñu jaamu ci dëgg daal kon kenn la mooy borom subhanahu wa taala kon loolu mooy maanaa laa ilaha illa allah waaye nekkul benn yoon comme niñ koy waxee neen laa ilaha illa allah amul kenn ku ñuy jaamu kudul yàlla ndax boo ne amul kenn ku ñuy jaamu kudul yàlla rek mooy kon lépp lu ñu jaamu rek yàlla ndax jaamu moom sax na ni ay maabudaat am na ay yeneeni biir yoo xam ne ay nit a ngi leen di jaamu ci ay xeeti xëram ci ay doomu aadama wala ci ay xeeti ay yonent waaye ndax loola dëgg la neen la ki ñu jaamu ci dëgg kenn la mooy borom bi subhanahu wa taala kon loolu bu leeree ci jullit bi day xam ni kon nag lii di jaamu yàlla da koy jël jagleel ko borom subhanahu wa taala moom dong te loolu mooy li borom subhanahu wa taala digle te baat bi loolu lay tegtal ndax dafa dàq lépp loo xamante ni bi jaamu la walis keneen ku dul yàlla daal di koy saxalal yàlla subhanahu wa taala
moo tax mu ni laa ilaha naafiyan laa ilaha baat boobu de naafiyan dafa dàq jamia ma yubadu mboolem lus di jaamu min dunillah ci lu dul yàlla kon daf ko dàq illa allahu nekk nag musbitan moom ñëw di saxal al ibadata ak jaamu lillahi waxdahu ñeel yàlla moom dong la sharika lahu fi ibadatihi amul kenn kuñ koy dendale amul kenn kuñ koy bokkaaleel ci jaamu giñ ko jaam kama annahu comme ni nga xame ni moom laysa lahu deddi ko ñeel sharikun ab bokkaale fi mulki ci nguuram yàlla subhanahu wa taala moom gi nga xamante ni moom na ko jaami ak bind gi nga xamante ni bii bind na ko amul kenn koo xamante ni bii bokkaale na ko moom ci loolu amul ku bind moo tax alaa lahul xalq wal amr tabarakallahu rabbul alamin xanaa du ñeel na ko moom li nga xamante ni moom mooy bind ak mbiri kon nag yàlla subhanahu wa taala mooy ki nga xamante ni bii ku màgg la kon keneen ku dul moom maxluux la ku ñu bind la kon ku ñu bind nag yow kon mënoo yelloo li nga xamante ni moom ak jàmm moo tax aji bind ji rek mooy ki yelloo jàmm mooy borom subhanahu wa taala amul kuñ koy bokkaale ba léegi mu ni wa tafsiruha alladi yuwaddihuha bokk na ci prix bi nga xamante ni bi day leeral baat boobu muy laa ilaha illa allah qawluhu taala waxu yàlla ba kaw mu ni wa id qaala kera mu waxee ibrahim li abihi ñeel papaam waajuram wa qawmihi ak aw nitam innani naka man de baraun aji dañ la mimma taabuduna ci li ngeen di jaamu dañ naa ba set wecc ci li ngeen di jaamu ndax ay xërëm lañ doon jaamu min dunillah mu ni moom nag dañ na ba set wecc ci loolu ngeen di jaamu illa alladi fatarani ba mu des ki nga xamante ni bi nag moom moomu bind kooku mooy ki nga xamante ni bi moom lay jagleel ak jaamu di la Ibrahima waxoon fa innahu sayahdin moom mooy ki nga xamante ni moom mooy jubal wa jaalaha mu def ko nag kalimatan ab baat boo xam ni kalima la baat boo xam ni ak kaddu goo xam ni baqiyatan fi aqibihi lu des la ci ak mujjam laallahum yarjiun amaana ñoom ñu daal di dellu te loolu la laaj di nga xam ay dooma lan ngeen di jaamu sama ginnaaw ñu ni ko dinañ jaamu ki nga xamante ni moom ngay jaamu mi borom subhanahu wa taala bokk na ci ba léegi qawluhu taala qul waqal ya ahlal kitab yéen ahlal kitab ñooñu téere buñ ko waxee namm ci ñi nga xamante ni al yahud wan nasara lan la leen wax taalaw kaay leen ila kalimatin ci ab baat boo xam ni sawaa'un baynana wa baynakum kat baat boobu de moo boole wala moo yemale suñu diggante ak seen diggante waaw foofu rek mooy baat bi nga xamante ni moom moo ñu dajale baat boobu lan la alla na'buda illa allah mooy bu ñu jaamu kudul yàlla wala nushrika bihi shay'a duñu ko bokkaaleeg dara kon baat boobu muy baatu laa ilaha illallah mooy baat bi nga xamante ni moom mooy kalimatul xaq baatu dëgg te mooy baat bi nga xamante ni moom mooy dajale jullit yi moo tax ñu ahlal kitaab kaay leen ci baat bi nga xamante ni moom moo yem sawaa'un baynana wa baynakum moo yem ci suñu moo yemale suñu diggante ak seen diggante baat boobu lan la alla na'buda mooy ñu bañ a jaamu illa allah kudul yàlla wala nushrika bihi shay'a duñu ko bokkaaleeg dara waaye wala yattaxida du jël baaduna ñenn ci ñun baadan ñeneen ña arbaaban di leen def ay yàlla di leen def ay yàlla min dunillah walis yàlla arbaaban di leen def ay ndend ay yàlla min dunillahi walis yàlla subhanahu wa taala kon wax ñenn ci ñun bu ñu jël ñeneen di leen def ay arbaab jamu rabb te mooy rabb mooy koo xamante ni almaliku almutasarrifu fi shay mooy ki nga xamante moom mbir sancaa tasarruf na mu ko neexe yàlla subhanahu wa taala mooy ki moom jaamu moom kawnu bi sàkku ko sancaa def lu ko neex la yusalu amma yafal kenn du ko ni lan moo tax nga def lii wa hum yusaluun kon borom bi subhanahu wa taala rek mooy ki nga xamante ni moom la ñu jaamu kon ñu jaamu ko bañ ko bokkaaleeg dara waaye wala yettaxida baaduna ñenn ci ñun bu ñu jël baadan ñeneen ñi arbaaban def leen ay robb def leen ay yàlla min duni la walis yàlla kon ki ñu war a def boroom mu moom ñu kenn la mooy ki nga xamante ni moom mooy yàlla subhanahu wa taala kon boroom jaami kenn la muy boroom bi subhanahu wa taala ki bind asamaan ak suuf bind jaami waaye doomu aadama joo xamante ni bi dafay dund judd ci diggante ñaari waajur yu ñu xam dund ci kaw suuf faatu ñu gas suuf dugal ko kon kooku kenn mënu koo tudde boroom jaami kon loolu kaddu la goo xamante ni bi shirk billaal ak yëkkati xaqi boroom subhanahu wa taala di ko jagleel ab mbindeefam te loolu ña koy wax kon ñoo gën a xam ni loolu nekkul wax joo xamante ni bi ju wér la fa in tawallaw bu fekkee dëddu ngeen nag du mooy fetteer lu lànk yàlla mu ne fa quulu wax leen wax ay ndawam di leen fa quulu wax leen fa quulu shahadu wax leen ni ñun day seede nañ bi annaa ñun muslimuuna ñu jébbulul yàlla subhanahu wa taala lañu
kon bu ñu fetteerlu boo leen wooye ci baat boobu nga xamante ni moom moo leen dajale te mooy kalimatu tawxid muy laa ilaha illa allah amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul yàlla amul ku ñuy yaakaar amul ku ñuy sujootal amul ku ñuy wakiirlu ci moom amul ku ñuy rendil amul ku ñuy nadaral ku dul yàlla subhanahu wa taala baat bi boo ci wooyee gaay bu ñu fetteerloo bañ na ngay wax lan nga leen di wax faquulu shahadu wax leen ni leen ñun day seede nañu bi annaa ñun muslimuun ñu wommatul yàlla lañu muslimuun ñu jébbalul yàlla lañu muslimuun ñu yaakaar yàlla subhanahu wa taala lañu tey ak ëllëg hada wa sallallahu ala nabina muhammadin wa alihi wa sahbi ajmain subhanaka allahuma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk